salaamaaleykum gars yi nii naa leen dalal ak jaamu ci Sen Sport 221. Abdoulaye Seck l'international sénégalais dal dinañ gàncax li nga xam ne mooy championnat bu Israël ak clubam boobu di Maccabi Haifa ñoom nag ñoo gagné championnat bi waaye moom Abdoulaye Seck moo dal di ci nekk joueur bu ràññeeku ci saison bi ndax kat gannaaw bi ñu gagné lii di championnat boobule moom moo nekk meilleur défenseur ci championnat ba noppi nekk meilleur joueur étranger. voilà ba noppi bokk ci li nga xamante ne mooy 11 type bi loolu nag dafay wane rek saison bu rëy bi nga xam ne dal dina koy def kon moom rëccul amaana li mu doon demee foofu voilà club boobu di Maccabi Haifa nekk ca Israël moom Abdoulaye Seck mën nañu wax ne lépp la jël voilà ci li nga xamante ne moo aju ci li nga xamante ni voilà mooy prix individuel yi. léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy coowal Vinicius Junior foofu am na lu ci bees tey am na leneen lu beesaat boog. ndax Vinicius carton rouge bi nga xamante ne dañu ko joxoon fi mu ne annulé nañ ko voilà loolu nag li muy wane mooy match suba bi Real Madrid war a football bu fekkente ne wér na moom day football xam nga keroog am na li nga xamante ni mooy gaañu bu mu doon soxaale bu fekkente ne wér ak mën a football kon dina joué ci jongante googu voilà léegi nag mën nañoo gis ne Valence googu nga xamante ni xëy na ñoo waraloon coow li ñoom am na ay daan yoo xam ne tege na ci seen kaw Vinicius tegg nañu carton rouge bi waaye Valence daal dinañ leen teg lu toll ci 45 000 € yoo xam ne war nañu koo fay waaye itam li nga xamante ni mooy benn partie ci stade bi am na genn wàll ci stade bi voilà boo xamante ni dañu koy tëj lu toll ci juróomi match mooy wàll gi nga xam ne ñu ngi koy tuddee li nga xamante ni mooy Mario Kempes moom la dégg nga maam tribune bi ci wàllu googu noonu la tudd côté boobu yëpp dañu koy tëj lu toll ci juróomi match yoo xamante ni voilà foofu moom duñ fa dugal kenn kon loolu li muy wane mooy sanction yi nga xamante ni fédération bi teg na ko seen kaw kon waa Valence ñoom amaan na xañ na am nañu victoire de waaye itam coow lu bari li nga xamante ni xewoon na ci stade bi jàpp naa ne dinañu ko rëcc te xañ na ëllëg dinañu bañ a defar ci lu ni mel ndax li mu leen di yàqal bari na koppar yu takku la ndax supporters yi dugg di fay ci li nga xamante ne mooy jongante yooyu la koppar yu takku la ñuy teg ci taabal ji kon bu ñu ko tëjee lu toll ci juróomi match sanction yooyu xëy na beneen yoon dinañu wax ak seeni supporters ngir ñu yaru voilà ba noppi ànd ak sportivité ba noppi dégg nga maam bañ a li nga xamante ne mooy indi ay gàllankoor ci li nga xamante ne mooy adversaire bi nga xamante ne moo war a jouer ak ñoom. kon loolu moo ci bees Vinicius tegg nañu carton rouge bi Valence dal dinañu teg ay daan 45 000 € ak juróomi match yoo xam ne dinañu ko jouer te wàll googu ñuy tuddee Mario Kempes kenn du fa yëg. Cristiano Ronaldo moom buteur la tey ji may clubam boobule victoire di Al Nassr ñoom sax tey ji match bu doy waar la ñu am ndax kat bi nga xamee ne dañu doon joué premier mi-temps bi dañu leen dóor 2-0 Al Shabab moo leen jiitu woon toll ci 2-0 waaye nag bi ñu ñëwee ci li nga xamante mooy second mi-temps bi ñu dal di gagné match bi 3-2 moom Ronaldo dal di marqué li nga xamante mooy son 17e but de la saison fukki balam ak juróom-ñaar la dal di dugal tey ji voilà loolu nag li muy wane mooy ñoom jamono bi ñetti poñ képp a dox seen diggante ak leader bi voilà di Al Ittihad fi mu ne nii kon mën nañu wax na ñoom bu fekkante ne góorgóorlu nañu championnat ba nag la ci des bëreetul ñaari journée ci des bu Al Ittihad bi fakkastalu rek Al Nassr yëg ci kawam 3 points képp moo dox seen diggante gannaaw ndam li nga xam ne ñoom am nañu ko tey jilee gannaaw loolu ki nga xamante ni nag mooy Xavi ak équipe am bi di Barcelone tey jii dañoo jëlati défaite Barça daal mel na ne bi mu gagné championnat bi ak léegi moom ay mbiram doxul tey jii ñii di Valladolid ñoo leen dóor ñetti bal ci benn Real Valladolid moom itam day xeex ngir bañ a wàcc loolu nag xëy na bokk na ci li nga xamante ne moo tax ñoom it ñuy teg seen bakkan ci jongante yi tey daal ñoom ñetti bal la ñu jiitu woon Barça gannaaw gi Lewandowski ñëw dal di wàññi mbiri dugal benn mooy ñetti bal ci benn te Barça ci défaite la jógee bu ñu xoolee nag équipe la boo xam ne moom balaa muy gagné championnat bi ni mu doon doxee ak léegi doxin wi dafa wuute ndax Barça bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy 33 yi match yi nga xamante ne njëkk na ko football ci championnat 33 match joué na ko xam nga lu mu encaissé fukki bal ak benn 11 bi képp la dal di jël waaye nag ñetti match yi mu mujjee football nii rek suñuy xool Barça jël na lu toll ci 7 bi encaissé na ko ci 3 derniers matchs yi loolu nag li muy wane mooy daal fi mu ne doxin wi changé na te it joueur yaa ngi fa de waaye gis nañu ne daal ki nga xamante mooy Iñaki Peña mooy gardien bi nga xamante ne mooy dégg nga maam second choice bi wala mooy deuxième gardien bi moom moo nekkoon ci camp yi waaye daal tey moom xaw na daj ndax ñetti bal la ko ñi di waa Valladolid dal di jox muy ñetti bal ci benn ci victoire boo xamante ni xëy na ñoom dina leen dimbale ngir ñu gën a mën a dégg nga maam jekkaraat seen toogaay ngir bañ a wàcc ñoom waa ji di dégg nga maam Real Valladolid